ñu bari ñu ngi may wax dima laaj mu fàttiwaat ko muy liñ daal di digle ci rajab dañoo wax ne julli guddi gi àjjuma gi njëkk ci rajab guddi àjjuma gi ci njëkk nag mooy alxamis ci guddi kon mooy suba ci guddi alxamis ji ci guddi mooy guddi gi àjjuma gi njëkk ci rajab dañoo santaane ku fa julli fukki rakka ak ñaar fukki rakka ak ñaar yi na nga koy def mooy rakka mu nekk da ngay jàng Fatiha benn yoon inna anzalnahu ñetti yoon xam naa ñu ko yittewoo dañ koy enregistré ngir bañ leen rëcc rakka bu nekk nga jàng Fatiha benn yoon inna anzalnahu ñetti yoon xul huwallahu ahad mooy Ixlaas fukki yoon ak ñaari rakka yoo am sëlmal waaye rakka bu nekk loolu nga cay jàng ma baamu ko Fatiha benn yoon inna anzalnahu ñetti yoon xul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar soo noppee ba nga xam ne sëlmal nga ci fukkeel rakka beeg ñaar nga wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman ma baam ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin annabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman nga wax ko juróom-ñaar fukki yoon daal di sujjóot ab sujjóot mel ni kuy julli xam nga julli ga jeexoon na waaye nga sujjóotaat mel ni kuy julli wax ci sujjóot bi ne subuhun xudduusun rabbul malaikati war ruux juróom-ñaar fukki yoon subuhun xudduusun rabbul malaikati war ruuxi moo nga juróom-ñaar fukki yoon ci biir sujjóot bi daal di siggi toog mel ni koy taay wax rabbi xfir warham wa tajaawaz amma ta'lam fa innaka antal azizul a'zam ma baama ko rabbi xfir warham wa tajaawaz amma ta'lam fa innaka antal azizul a'zam mooy wax juróom-ñaar fukki yoon sujjootaat beneen sujjoot waxaat la nga waxoon ci sujjoot njëkk ba mooy subuhun xudduusun rabbul malaikati war ruux su àggee nga ñaan sa aajo dooru siggi lañ ca wax ci ay njariñ nag bari na lool njariñ yi wax na ne bi ñaanee aajoom ci sujjóot boobu lum ca ñaan sun borom da koy nangu yenn saa na wax ne giñ naa ci ki nga xam sama bakkan mi ngi ci loxoom amul benn jaam bu góor mbaa bu jigéen bu julli gi loolu yàlla jéggal koy bakkaaram donte ay bakkan dafa tolloon ni duusi géej gi mbaa mu baree ni feppi suuf si mbaa mu toll ni màndaxem doj yi mbaa mu toll ni toqi ndox yi taw yi mbaa mu baree ni xobi garab yi lépp bakkaar nu mën a toll suñu borom dana koy jégal te bis penc ci def na ko ràmmuloo juróom-ñaar téeméer ci ay bokkam su àggee ci guddeem gu njëkk ci bàmmeelam yoolu julli gi da koy dikkal ci xarkanam gu tàlli ak làmmiñ wu neex na ko yow sama soppi bégal ndax mucc nga ci bépp tartar nga ne ko ay yow yaay kan man de ginnaaw ci yàlla mosuma gis ko taaroo ni yow xarkanam mosuma dégg kàddu gu neexan sa kàddu gi mosuma banoti ko xeet gu neexan sa xeet gi mu ne ko yow sama soppe man maay sa yoolu julli gi nga julli woon ci guddi sàngam ci weer sàngam ci at sàngam dama lay dikkal ci guddi génn ngir fajal la saajo wettali la sag wet jañal la lépp luy saw naqar su bis pencee suñu walee boftu bi maay doon mbaar mu lay keral bis penc tàngoor wa ba keru ñu ngay tabi aljanna daan na bégal te dootoo ñàkk aw yi ci sa borom ba mukk loolu lañ lim ne mooy njariñel julli goog yi kon nag gu mat a def la gu mat a fonk la incha allah kayit yi nag daanañ ko joxe fi incha allah bu soobee yàlla ku ñëw ci rajo bi soxla kayit yi mën nga ko am waaye ku ko assuré ci sa portable mën nga ko caa déglu jàpp ko incha allah waaye gën a diggante timis ak gee bu dégg àjjuma gën a diggante timis ak gee mooy kon suba ci alxamis ji bu ñu sëmalee timis balaa gee ci diggante boobu lañ koy julli kon ñu ngi ñaan suñu bon defal na tawfiq bak Seex Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ Mor jërëjëf mbokk yi kon mi ngook jàpp naa ne xanaa war nañ ko enregistré kon ci téléphone yi wala war nañ koo dégg déggin woo xam ne dana leer ñëpp li tax ñu insisté yi delloo si waat ko it nag mooy